sama doom bi dafa amé cardiaque dafa fièvre nak bo beulé bi mu ko turbé bi mu amé presque ñett at waye bo beulé dal nuy dem ak di délu ci di yaakar waye dara soti wu mo bëgg sakku ndimbal rek kep ku mo mën dimbal ci mu faju rek tayalla tax jaxlé na torom dafa fimu doni fièvre bi mu nga bëgg gagner sonu na torop duñu nelaw gu duñu nelaw bëcëk waaw légui nak xamna ci lool lool la kay def da bu tité ni sax mu melna lu ko def keriss ah tina de ndax xamna ni fièvre ta amago trouyogo ben solution bu la fagn mom metti na torop fan yépp lu mat samé na ngi ni toujours non lay def da fay tok bu jik sa dutul man dara nan sama dënd day metti sama dënd day metti diko sonal da ngay bot wacce ba sonu di ñaan rek sakku ndimbal rek kep ku mo mën dimbalé ba sama doom ci faju weer ndax ba doola la sa suma fen xawma ka di ndax docteur dafa wa doon wax ni dafa doon bëgg mu dem France faju ji way so téwul mais du fekkante ni fi lay faju koku wajuram mu koy fay ta awma da demb o rew ma la wor yakar na sun dogal fofu nga bayyi sax presque dafa sonu kay non lay def wa ma ngi ñaan ñepp rek ma dem fay sal njitu rewem di ñaan ñepp kep ku ma mëna dimbali rek bayyuma kenn kep ku mo mëna dimbali ba sama doom faju rek bëgguma dara lu sama doom bi wër